te yàlla àdduna bi kenn defatul lu baax te yàlla rekk tax. boroom jëf yu bon yi suul nañ jëmmu nit ñu baax ñi. ndeysaan Faatu ginnaaw bi mu àndee ak Mor ñëw ci entreprise boobu wax ko ay soxlaam, waa ji bi mu demee ba mbir mi xat loolu muy DC bi mu xam ne Faatu mi bëgg na jàppale Mor moomu. lam ko wax nañ leen ko ci épisode yee weesu, ndax nee na ko pour ma jër Mor mu bokk ci casting bi ma koy fay chaque mois xaalis bu weex tàll mu jàppale ay waajuram. danga may jox sa bopp ba pare ñu njaaloo ma defal la li nga bëgg ma doog di jël Mor. ndeysaan soo jëloon fukk ci àdduna bi ci ñi tane yor alal di ci génnee kiy def te yàlla rekk tax, soo génnee benn doo génnee waat keneen. noonu Faatu nag daa di mer loolu, waaye am mbetteel gu rëy rëy, ndax moom ban kanamu ñàkk fayda la wan jëmm jooju ba mu war koo mën a wax ju mel nii. noonu nag mu ngi xoolaat boppam di xalaat cim xelam naan waa man ban yëfi ñàkk fayda laa def, ban yëfi ñàkk fayda moo ma topp te yëguma ko ba kii am fitu jàkkaarloo ak man di ma wax ju mel nii, pourtant moom mësuma ko wan kanamu ñàkk fayda. ndeysaan mu ngi xoolaat boppam di xoolaat solinam ba xam dafa sol yére bu sexe ba nit war koo mën a xool xemmem ko. noonu Faatu daane ko Sàmba lan moo la jaral lii yow, li ngay wax nii lan la yow, baadu sa xel mi dafa yàgg nekk ci man ak mbëggeel gi may wax toujours, baadu yow xemmem ma moo tax nga may wax sa mbëggeel. pourtant de bett nga ma de, ndax man teguma la woon foofu te yaakaaruma woon mukk ci àdduna wax ju mel nii dina génnee ci sa gémmiñ di ñëw ci man, ndax sa mbëggeel dama ko yàgg accepté, yàgg xam ne danga ma bëgg ngir ni nga laan ma ko wanee ak façon bi nga ma koy wane. mais bis na tey wan nga ma sa bopp, ndax wax nga ma li nga xamante ne moom nga ma bëggee. kon daal yow sa xel mi fawee ma moo ko tax a jug ba tax na toujours nga may wax ay waxi mbëggeel te nekkul lu dëgg ci yow. sant naa yàlla nag ba mu ko jaaree ci mbir mi pour ma xam fi nga ma féete, gën a mën a téewaat sama bopp ci yow. noonu Faatu daane ko bett nga ma loolu, te fekkee loolu mooy tax nga jël Mor doo ko mës a jël ci këruk àdduna, ndax yëfi ñàkk fayda yooyu duma ko mës a def ak yow. ndeysaan daal di jug wan ginnaaw Sàmba moomu di DC bi nga xamante ne moo jiite casting bi, jiite entreprise bi. noonu mu daal di koy wan ginnaaw daal di génn. bi muy dem Sàmba moo ngi koy woo naan ko Faatu bul dem, kaay ñu toog waxtaan, ndax moo ngi commencé di rëccu, ndax bëgg-bëggam ak xemmem gi mu xemmem Faatu ak mbëggeel gu ëpp puus na ko ba mu wax lu rëy rëy loo xamante ne mën na cee jaare ñàkk Faatu ba faw dootu ko amati. ndax wax ji mu wax Faatu mën na ko cee bàyyi ba faaw sax. ndeysaan noonu mu ngi rëccu di woo Faatu naan ko taxawal kaay ñu waxtaan. daw na sax ba dab ko ci buntu bi téye loxoom, waaye noonu Faatu ne ko awma lu may wax ak yow. noonu daal di fel loxoom daal di génn bureau bi. bi mu génnee daal di dem ci salle bi fekk Mor moo ngi toogoon moom ak i moroomam. ñoom ñépp nekk ci guddi gu bët setegul, ndax leeru leen ndax jël nañ leen wala jëluñu leen. képp koo xamante ne yaa ngi ci salle ba toog mën ngaa jàpp ne jëluñu la, donte ñoom waxaguñ leen dara lu leer. mais ñi nga xamante ne jël nañ seen numéro téléphone wax leen ñu dem ñibbi. saa boo xamante ne foofu féex na dinañ leen woo ñoom ñépp ñu ñëw ñu signé ak ñoom man leen a jël ñu bokk ci série bi. noonu Mor Faatu bi mu ko woowee mu daal di jug daal di ñëw daal ne ko dañoo noppi. Faatu ne ko waaw noppi nañ, mën nañoo dem. Mor daal di koy laaj ndax jël nañ ma
waaye Fatou am na kersa gu rëy a rëy pour wax Mor jëluñu la ci casting bi ndax affaire xaalis bi mu dugal ci boppu Mor ba Mor def ci yaakaaram commencé teg ay reefam ci famem loolu daal tax na Fatou amul xolu benn yoon di wax Mor ne ko jëluñu la ci casting bi. ndeysaan noonu Fatou moo ngi am ñeewantal gu rëy a rëy ci jëmm jooju di Mor mu ngi ko yërëm loolu te lim ko war a wax tamit diis na loolu ndax mbirum théâtre ak mbirum xaalis mu bari moomu Mor mësu koo séentu ci jamono yooyu ba mu ko déggee ba tey amatul jàmm amatul salaam ndax bëggul xaalis boobu raw ko benn yoon waaye Fatou mii la mu jëlee ca bureau ba xam na ne Mor mii nekkul ku war a lekk ci xaalis boobu ndax accepté wuñ casting bi mu def bañ mën koo jël mu bokk ci théâtre bi ñu koy fay chaque weer xaalis bu xaw a takku. noonu Fatou daane Mor nañ génn ba ci biti suñ demee ba ci banc bi ñu toog waxtaan ndeysaan noonu tamit Mor xel mi commencé na di teey ndax gis na ne Fatou nànk lay wax te firi gi mu àndaloon biñ fay ñëw ak contentement gu rëy gi mu yoroon gis na ne nekkatul ci Fatou mii muy gis daal ku triste la ku yërëmtalu loolu sax noonu mu daal di ànd ak Fatou noonu lañ jiitlante ñoom ñaar ba génn bërëb boobu nga xamante ne foofu lañ nekkoon daal di dox ba xaw a sori daal di dox ba àgg ci benn banc bu nekk ci côté tali bi ñu daal di toog ñoom ñaar bi ñu toogee ndeysaan Fatou commencé di waxtaan ak Mor commencé di ko expliquer li nga xamante ne moo xew ca bureau ba ak li ko Samba moomu wax ndax bëggul benn yoon di am nëbboo ak jëmm jooju di Mor ba tax na lépp la ko wax ko ne jëmm jooju wax na ne mënu laa jël maanaam li nga séyee ci kaw scène bi donte neex na man xam naa ne neex na waaye moom nee na neexul baaxul li tax mu wax loolu nag am lu mu bëggoon ci man moo tax mu wax ko waaye yàlla baax na noonu Mor daan ne ko daf ma jëlut mu ne ko jëlu la ndax daf ne pour mu jox la xaalis bu bari boobu ba pare jël la chaque weer mu lay fay il faut que man ak moom ñu njaaloo noonu Mor daan ne ko Fatou looy wax nii ak kii ni mu nduroo nit ku baax mu ne ko gis nga de man mii noonu la ma bettee man mii li mu wax sax ba nii daf maa soge daf maa jëlee kaw ndax nit ku baax laa ko tegoon yàgg na maa wax ne daf maa bëgg nag waaye tey lim ma wax nii mësuma koo séntu ci moom ndeysaan noonu Mor daan ne Sénégal a ngi nii jëf ju baax kay def ko fi dafa yombul saar yu mel nii rek ñoo tax man may rayante di wut alal ngir bëgguma baasewu ci kenn ndax seeni intérêt lañuy jiital pour dimbali la wala suñ la dimbalee ba ëllëg nga am nga ëppale leen wala nga jege leen rek ñu ne li mu yor yépp ñoo ko defal te tey xool ko xoolatuñu ab baadoola la loolu rek tax na may reyante pour bëgg a amal sama bopp te kenn duma dimbali. noonu ndeysaan Fatou moo ngi am kersa sëgg mënta sigg sax xool jëmm jooju di Mor ndax daal mbir mi moo ko ci dugal ba Mor def ci yaakaar waaye yàlla def na ne amuñu ci ndam noonu Mor gis na ne Fatou fu mu toll nii daf koo rus waaye Mor comme dab moom bëggul benn yoon ñi ko jege ak ñi ko bëgg di am stress donte moom toujours daf koy am waaye su sañoon ñi ko jege ñépp dañuy nekk ci bànneex donte moom ci naqar lay ne noonu la toogee ak Fatou di ko léebal léeb yi nag mu jaaree ko ci Samba naan ko Samba de mu ngi mel ne diw nàngam mi defoon nàngam di ko nettali ay léeb yu xoromu yu reetaanlu loolu waaye jëmale ko ci Samba moomu nga xamante ne moo wax jëf yooyu noonu tamit xolu Fatou bi di sedd muy reetaan ndeysaan Mor cofeelam ak mbëggeelam gën naa yokk ci Fatou ndax xam na ne Fatou jigéen gu baax la ndax borom alal dëgg ku jiite ay nit ñu baree bari ay paa ak i mag ak i gone
yor alal ju bari moo ko laaj boppam pour man koo jox alal ak mën a jël Mor moom ci casting bi, mais Fatou dafa bañ. kon daal Mor xam na ne Fatou mooy waaja. noonu mu commencé di ko naxtaan di ko reetaanloo pour Fatou kersa gi mu am ak stress gi mu am mën a dañ ci moom. ndeysaan Mor doonte am na lu ko naqari ndax yaakaaram dëggantaan tas na, waaye bëggul benn yoon Fatou nekk ci problème. Fatou ndeysaan Fatou bég loolu ginnaaw bi mu gisee Mor kanamam firi, doonte firi gi daf koo def nii rek ngir lim jàkkaarloo Fatou te bañ mu am lu ko metti. noonu lañ àndee ba dem ci arrêt bi jël taxi. biñ jëlee taxi bi daal di yóbbu Fatou ci buntu këram. Fatou daal di wàcc daal di dugg ca seen kër. noonu tamit taxi bi daal di jàllale Mor ca seen kër. Mor bi mu àggee daal di jubali directement ca néeg yaayam. bi mu demee daal di nuyu yaayam daal di koy laaj ñu tànk bi def baa moo ngi sedd. yaay ji daal di koy xamal ne mettit bi moo ngi wàññeeku bu baax a baax, médecin yi kay ay jàmbaar lañ. noonu ndeysaan mu daane ko ma defaral la ndox nga naan. yaay ji daane ko waaw. noonu Mor daal di defaral yaay ji ndox, yaay ji daal di naan. Mor bi mu toogee tuuti tamit Bintu daal di jug dem ci waañ wa daal di indi benn bool daal di koy jox pour mu añ, ndax jamono yi Mor di ñëw fekk na waxtub añ weesu te bis boobu tamit Bintu moo togg añ. lu muy nekk gone yaayam daan na dugg ak moom ci waañ wi di ko wan yu bari, yar ko yar bu rafet, teel koo jàngal yu bari ci ak ndawam ba Bintu mënoon na togg. ba bi yaayam nekkee ci ay tolof-tolof Bintu moomu moo féete woon ca waañ ba. noonu tamit Mor daal di añ tuuti daal di suur ndax problème yi fees na ci bopp bi. yaay ji moo ngi nekk ci ay tolof-tolof, moom li mu yaakaaroon pour tekki ci wut ci xaalis bi mu demee wax nañ ko ne dafa échec, maanaam mënuñu koo jël. te ki nga xamante ne mooy dëkkandoom bi ko jàppale alk 200 000 donte waxu ko 200 000 yi daf ko koo lebal, ndax dafa jël rek jox ko, waxu ko daf ko koo may, waxu ko daf ko koo lebal. jëmm jooju Mor bëgg na koo fay ndax bëggul ëllëg benn yoon kenn di ko yeb ci dara. waaye noonu muy toogee di xalaat bopp bi tëjul loolu ndax bëgg naa jot ci xaalis boobu ba mën a fay bor bi. waaye noonu mu toogee di xalaat téléphone am daal di sonné. bi mu sonné mu xool ko mu daal di nekk papa mooy xaritam bi nga xamante ne moo ko boole woon ak papaam, mooy ki ko aaloon xaalis boobu ba mën a faj yaayam. bi mu gisee papa nag bi mu gisee appelu papa daal di wuyu. noonu mu daal di jàmm sante ak papa daal di koy xamal ne tey ci suba ñëw naa fa doon seet si sa yaay, waaye fekk ma la fa ba ma laajtee dañ maa xamal ne dangaa génn. noonu Mor daal di koy xamal ne damaa génnoon, dafa amoon yenn yite yu ndaw yu ma doon doxi mais dellusi naa. noonu mu daal ne ko sama yaay kay wax na ma ne ñëw nga fi te xaalis bi nga fi bàyyi tamit bari na, yow sa papa li mu def rek dafa doy sëkk, yow nga ñëwaat di def lu mel nii. noonu ndeysaan papa daan ne ko loolu du dara, loolu ñoo ko bokk, ndax sa yaay dama koo jàppee comme sama yaay, ndax gis naa ne man ak yow la yemale. nim la jàppee nu ko raw la ma jàppee te loolu yëg naa ko te gis naa ko te moo ngi koy doxee di ko waxee. daan ne ko jooyuma yaay benn yoon ndax toujours comme sama yaay laa koy xoolee, ndax saa su ma waxtaanee ak moom dina ma doole ci àdduna. noonu ndeysaan xolu Mor daal di tooy ndax gis na ne papa moom nit ku baax la. noonu tamit papa daan ne Mor sama papa wax na ne ngoon nga ñëw fi, woo na ma sànq ci suba laataa may ñëw foofu wax ma ko. bi ma ñëwee sax dama la faa fekkul, waaye kon dañuy ànd ñëw wuy si ko. ci ngoon gi léegi nii la ma woowaat pour wax ne ngoon ay 17h jàpp 18h bëgg na nga ñëw këram yéen ñaar ngeen waxtaan. noonu tamit Mor daan ne ko amul benn problème, su ngoonee dinaa ñëw wuy si sa papa ndax yéen ay nit ñu baax ngeen. ndeysaan noonu Mor daal di coupé ak xaritam boobu am mbégte loolu nag, ndax jàpp na ne papa moomu dina ko dimbali, ndax waxoon na ko ne situation yi ngay dund su ma ko yëgoon ba tey génnee naa la ci, su mbir mi jàllee nga ñëw wuy si ma. te bis boobu tamit
taxaw na temm pour gisante ak jëmm jooju di Mor. Mor noonu la demee ci néegam daal di lal daal di tëdd nelaw pour dallu daal di jël téléphone am daal di composé numéro Fatou pour woo ko waxtaan ak moom ndax saa bu wéetee Fatou nekk na ku ko war a wéetali. Fatou tamit saa bu wéetee Mor nekk na ki nga xamante ne moo ko war a wéetali. donte léegi lañ tàqalikoo waaye Mor moom toog ay minutes yi ndaw te déggantewul ak Fatou doon na lu koy jafe loolu. bi mu wootee tamit dañ koo xamal ne Fatou moom day communiquer maanaam Fatou day jokkoo ak keneen noonu mu daal di coupé. bi mu coupé toog lu mat 10 minutes daal di woote waat ci numéro Fatou. bi mu woote waatee encore ñu xamal ko ne Fatou ba tey day communiquer dafa am ku muy jokkool. noonu tamit xawoon na jaaxle ndax jokkoo bi xaw na yàgg waaye Fatou jamono yooyu moo ngi jokkoo ak Samba mi nga xamante ne mooy DC entreprise bi nga xamante ne fa lañ demoon di defi casting bi te Fatou yóbbu woon fa Mor. jëmm jooju wax ne pour mu jël Mor il faut que mu njaaloo ak Fatou moom ba pare. jëmm jooju daal ginnaaw bi Fatou ñibbee mayu ko taa benn yoon minute bu mu toog daf koy woo. Fatou bloqué woon na ko sax waaye daf koo woo ci beneen numéro ba Fatou daal di koy jël. bi ko Fatou jëlee tamit moom daf koo wax ne d'accord naa ak yow pour jël Mor mu bokk ci casting bi te nga bal ma àq li ma la wax ndax li ma la wax maa ngi koy rëccu loolu ndax xam naa ne loolu nekkul loo xamante ne war na sama diggante ak yow. li nga ma wax dëgg la su ma demee bay wax yu mel nii war naa xooli keneen ku dul yow ndax jiwoo ma teraanga gu mel noonu te wonoo ma kanamu ñàkk fayda gu mel noonu. sama mbëggeel ak sama cofeel gi ma am ci yow laa toppoon ba mu poussé ma ci mbir yi mais li ma loon wax dara laa ci teyul soo ma baalul rekk du baax ndax man bëgguma di am ak yow problème. noonu la téyee Fatou di ko baab waaye li muy wax Fatou dara safu ko ci. Fatou benn baat la ci jàpp donte war naa mën a am fulla ba bàyyi lépp mu sedd comme que Mor bàyyi na mu sedd waaye bëggul Mor continuer ci mbir moomu te li mu yàq tamit bëgg na koo defaraat. comme que nag Samba moomu wax na ko ne mën naa jël Mor mu bokk ci casting bi su leen neexee ngeen ñëw signé xaalis bi ngeen loon ma laaj ma jox leen ko suñ demee ba war a tourné mu ñëw bokk donte daf koy yàq sax jël naa ko pour surtout nga baal ma li ma la wax. loolu mu ko wax tamit tax na Fatou may ko temps ba commencé di waxtaan ak moom ndeysaan. noonu lañ waxtaanee waxtaan bu yàgg ba tënk Fatou tamit wax ko boppam wax ko ne nekkul nit ku ñàkk fayda wax ko ne tamit mbir yu mel nii su amatee boobu la koy ñàkk ba faw maanaam dootu ko amati. ci noonu sax waa ji doon na ko wax ne xanaa man ak yow suñu diggante comme que yaa ma waxoon ne su ma jëlee Mor man ak yow dina nekk. Fatou ne ko loolu mënta nekk heure bii danga may bàyyi ma xalaat ci ndax danga maa woon beneen xar kanam boo xamante ne confiance gi ma amoon ci yow ba commencé di la wóolu il faut que nga liggéeyaat ko te liggéey bi dina xaw a yàgg. noonu Samba daane ko amul benn problème ndax man xam naa ne maa def erreur loo ma wax damay d'accord ndax xam naa ne lépp man la te li ma la wax nii tamit yombul nga wóoluwaat ma ci sens yi. daane ko Mor nag moom suñuy tourné incha allah dinañ ko contacter mu ñëw suba mën ngeen a ñëw ngeen signé yéenay njëkk a signé ci ñi ñu war a jël ma jox la xaalis bi ma digaale ak yéen ngeen dem te nga baal ma àq li ma def dara neexuma ci ndax boobu ba léegi maa ngi rëccu te soo ma baalul rek du baax. noonu ndeysaan Fatou daal di koy jéggal ci xol bu rafet bi. Fatou tamit commencé waat di wóoluwaat kooku ndax lim ko wax yanu na maanaa te tamit condition yi mu ko tegal ba kooku accepté ko kon Fatou moom xam na ne jëmm jooju mu ngi rëccu bu baax a baax. noonu Fatou daal di coupé ak moom noonu bi mu coupé daal di fay téléphone am daal di tëdd daal di nelaw moom Fatou. Mor tamit ginnaaw bi mu wootee Fatou ay yoon jotu ko muy communiquer daf daal di jël téléphone am daal di koy teg ci wetam daal di tëdd daal di nelaw. Mor bi mu nelawee ba 18h mu daal di yeewu bi mu yeewoo jug daal di sangu changé ay yére daal di génn daal di dem ci kër xaritam boobu. bi mu demee ci kër xaritam bi mu demee ba àgg ci buntu kër ga
daal di sone. bi mu sonee mbindaan mi daal di koy tijjil noonu Mor daal di dugg. mbindaan moomu nag mu ngi tuddoon Aysa moomu dafa yàgg a bëgg Mor waaye mosu ko koo wax, musta am fitu wax ko. Mor nag ndeysaan dafa nekk benn xale bu góor bu jantal bu rafet, dafa amul rek loolu dong mooy ak cat ci dundam, waaye lépp lu yàlla di may góor jigéen di ko ci gis di ko bëgg moo ngi ci moom, muy fulla fayda jom ak nekk xale bu am taar te neex a bëgg loolu nag. noonu nag mbindaan mi di Aysa jàmm sante ak moom daan ne ko papa dafa génn léegi, war na otoom léegi ba génn, xam naa ne léegi mu ñëw, kaay toog ci saal bi nga xaar ko. noonu Mor daan ne ko ah papa dafa génn, papa Souley ana moo ngi ci kaw, ana papa Souley ba moo ngi fi moom ndax moom moo ma soxla woon. noonu mbindaan mi daan ne ko waaw tonton Souley moo ngi fi, moo ngi ci kaw. daal di tijjil werandaay bi, jëmm jooju di Mor daal di koy yéegal ba ci kaw. bi mu demee ba ci Souley moomu di borom kër gi nekk papay papa, noonu mu daal di dem daan ne ko Mor de moo la soxla woon, moo ngi ci saal bi toog. noonu mu daan ne ko na jàll si ci saal bi ci kaw. noonu mbindaan bi daal di wàccaat daal di ñëw daal di woo Mor ne ko nee na mën ngaa jàll si ci kaw. noonu la Mor jàllee ba ci kaw. bi mu demee ca saal ba moo ngi fekk jëmm jooju di Souley toogoon ci saal bi yoroon machine am di régler xaalis, muy xaalis bi nga xamante ne ñoo ngi ko koy verser toujours mu koy gañe, mu nekk xaalis bu bari loolu sax. noonu tamit moo daal di koy nuyu. Souley moomu daal di nuyoo ak moom laaj ko ana sa papa ana sa yaay nu tànk bi def baa moo ngi tane. ñoom ñaar ñu nekk seen waxtaan boobu di jàmm sante, Mor tamit di ko sant di ko gërëm ngir problème yi nga xamante ne génnee na ko si. noonu tamit bi Mor toogee ba mu yàgg Souley daal di jug daal ne ko may ma tuuti ma ñëw. Souley bi mu génnee daal di ñëw ba tolloog werandaay bi nga xamante ne daal di ñëw ba ci buntu bi nekk ci werandaay bi ci kaw, daal di koy tëj daal di koy caabi. ñëw ba ci saal bi daal di delloo buntu saal bi daal di koy caabi, daal di xëcc rido yi. noonu bi mu defee loolu lépp daal di ñëw daal di toogaat jàkkaarloo ak Mor, daal di tëj machine am daal di koy teg ci wetam ne ko Mor nan ngay dundee problème yu metti yi te mësoo ñëw waxtaan ci ak man. Mor daa ne ko billaay bëgguma woon sama problème ma ci yaakaar kenn, dama bëggoon a liggéey reyante ba am li mu bëgg. mu ne ko ndimbal dafay fekk loxol borom, te yàlla wàccul benn yoon jël xaalisam wala wërsëgam di ko séddale. wërsëg boo fi gis dafa jaar ci ay loxoy nit ba àgg ca borom. lii nag su ma ko teeloon a yëg jéem naa laa dimbali bu yàgg-yàgg. ne ko nag man bëgg naa laa dimbali, bëgg naa man ak yow ñu liggéey nag bi ma bëgg ñu liggéey ko, soo àndee ak man liggéey dinaa la dimbali ba nga am alal ju bari loolu sax. bu boobaa di nga mën a dimbali sa papa, dimbali sa yaay, dimbali sa famille ak ñi la yaakaar. ma nekk nag di la dimbali di la may xaalis dafa am lu ko gën. ndox Olof Njaay nee na di maye jën wan la ni ñuy nappee jën pour nga mën a nappal sa bopp moo ko gën. man nag dinaa la jàppale nga liggéey ba am alal ju bari. ne ko nag liggéey bi àndul ak wax, noppi la àndal. bañ na ko sax ba bi ma la woowee fii di waxtaan ak yow gis nga ma tëj naa fenêtre yi, tëj bunt bi. Mor daa ne ko loolu kay jaaxal na ma, lu tax nga ferme lépp doog di toog di waxtaan ak man. mu ne ko liggéey bi moo àndut ak wax. sama doom ji di papa sax bëgguma mu dégg liggéey bi nga xamante ne bëgg naa ko liggéey ak yow. liggéey bi dama bëgg mu yem sama diggante ak yow. soo ko defee di nga gañe xaalis bu baree bari, maanaam di nga am xaalis bu bari loolu sax. jàppal ne bés bu set di nga téye lu mat 24 millions ci sa bénéfice bopp, du bokk ak mukk li nga may jox soo àndeek man ci liggéey bi ma la war a proposé. noonu Mor daal di tiit ne ko 24 millions chaque jour. mu ne ko 24 millions, waxuma la 24 000 francs, waxuma la 200 000, waxuma la 300 000. 24 millions liggéey bi ma lay proposé man ak yow ñu ànd ci liggéey
soo ko nangoo bis bu yàlla sàkk di nga gañe 24 millions. noonu ndeysaan Mor daal di tiit ba yaram bi di lox ndax xaalis bi mu dégg dafa bari. moom automatiquement xam na ne liggéey bi baaxul, liggéey bi ñu ko war a proposé moom xam na ne baaxul ndax benn bis 24 millions ci koo xamante ne dangay toog journée 1000 francs di la të ñu xëy ne la 24 millions chaque jour. moom xam na ne xaalis bu gaawee noonu du nekk xaalis bu baax, waaye mu daal di laaj Souley moomu ne ko Papa Souley ban liggéey nga bëgg ñu ànd ci liggéey. fii nag la ñuy yem ak yéen épisode 5 bi di leen jox dig daje épisode 6 bi du yàgg dara ci ay bis yi di ñëw incha allahu rabbi.